xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Amar di ak homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ay liggéeykat yi mu jëloon ci journal bi ñu dippee Direct Info ñoo ngi sàkku ci moom ngir mu daal di leen di fay seen xaalis lu ko mooy dinañ ko daal di yóbbu ci kanamu yoonu réewu Sénégal coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Cheikh Amar dafa jëndoon journal bi ñu dippee Direct Info en 2021 ginnaaw ba mu fekkee boîte boobee daal di nekk ci ay tolof-tolof ndax boîte boobee avant kii di ko Cheikh Amar di doon jënd en 2029 la gëjoon a daal di amal ak publication si li ni mel nag kii di Cheikh Amar ginnaaw ba mu jëndee boîte boobee dafa dàqoon directeur général bu mu fekkoon ci kaw boîte bi ba noppi daal di dig employé yi que ne lépp li nga xam ne boîte bi yoroon na leen ko comme arriéré de salaire moom dina leen ko daal di fay ba noppi ñu continuer di liggéey. waaye nag buñ sukkandikoo ci ñu daal di nekk di journal boobee di Direct Info te fay liggéeyee ne kii di Cheikh Amar ginnaaw ba mu joxee kàddoom boobee si la tàmbale woon di dégganteeg ñoom mais si li ni mel nag ñoom amoon nañ espoir te dañ doon toog tout le temps di ko rappeler kooku di Cheikh Amar ngir mu daal di leen di fay seen arriéré de salaire yooyee boîte bi daal di leen di amal waaye tamit ne ñoom xamaloon nañ ko que ne avant muy daal di ñëw ci boîte bi dafa jàppante woon ak ñaari employé daal di leen di dàq te ginnaaw ba mu dàqee employé yooyee ñooñee dañoo demoon ci kanamu yoon di réclamer seen àq ak seen yelleef te ñoom ne si li ni mel yoonu réewu Sénégal dafa daanoon boîte bi ba noppi daal di leen di condamné à ce que ñu daal di fay ñaari employé yooyee ay millions yu bëri. waaye nag liggéeykat yi daal di nekk ci boîte boobee ñu dippee Direct Info ne ginnaaw ba fi Cheikh Amar amale aku accident si lañ jëlee ndogal daal di bàyyi seen bépp revendication syndicale ngir daal di bàyyi kii di Cheikh Amar mu daal di faju nekk si jàmm waaye ñoom ne nag nemmeeku nañ ko ne kii di Cheikh Amar ay at a ngi nii daal dinay faju ba nekkaat ci jàmm di affiché que ne moo ngi xaalis ba tey. waaye ñoom ne kii di Cheikh Amar léegi nangootulee naa daal di dégg buñ ko oowee téléphone waaye tamit nangootuta wax dara lu jëm ci boîte boobee di Direct Info di fi nga xam ne ñoom foofu lañ doon liggéeyee avant kii di Cheikh Amar di ko daal di jënd ñoom ne nag actuellement ci situation yu métti la ñuy daal di dund ndax ñoom ne ñu bëri si ñoom daal dinañ leen di génnee ci kër ñu luyee woon waaye sax am na ñoo xam ne ñoo ngi bokk si ñoom buñ feebaree duñ mën a daal di faj seen bopp. li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di xamal kookee di Cheikh Amar que ne fas yéene nañ daal di porter plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal bu ko defee lu leen yoon may ñu daal di koy jël ndax ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne ci ay conditions yu difficile lañ daal di nekk di dund te ñoom ne principal responsable bi du kenn ku dul Cheikh Amar ndax kooku moom mooy bañ di respecter engagement yi nga xam ne moom la jëloon ginnaaw ba muy jënd média boobee ñu daal di dippee Direct Info. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.